rek mu delluwaat ci yar suñ njaboot gi ndax gis nañu réew mi li fiy xew léegi yu bëri ñu ngi koy dégg dara waralu ko loolu rek dëgg ndaw ñu ñàkk a xam ak ndaw ñu amut ay repère. kon bu nekkee yow waajur nga bëgg a yar xoolal d'abord sa bopp yow waajur bi ndax yow d'abord yow mu bëgg a yaru ndax yaru nga ndax nit ñi dañuy bëgg a yar xale yi waaye dañuy fàtte seen bopp ñoom ndax xale bu nekkee ci biir kër gi bul fàtte ne yow yaa ngi koy yar waaye moom lu muy gis lay copier maanaam lu muy gis loolu lay def ci mbedd mi. soo gisee ne xale yi bëri léegi ñu ngi nekk ak ñun waaye mënuñ am yar c'est parce que ñu leen di yar dëgg nañu waxante dëgg mbokk yi ñoo yaruwut. kon kenn ku nekk rek war ngaa laaj sa bopp est-ce que man exemple laa d'abord avant ma yare est-ce que man li may wax nit ñi ndax man ci loolu laa ne d'abord loolu kenn ku ne war nga ko laaj sa bopp. est-ce que maanaam yu may wax di digle nit ñi ci lu baax ay wax la rek ay kàddu wala man maa ngi ci jëf yi maanaam maa ngi jëf loolu. ndax man maa ngi yare ci valeur wala man damaa bëgg a dundal sama doom biir yu fees muy sol lu rafet wala bëgg naa ko inculper ay valeur. mbokk yi nañ fexe suñ njaboot gi suñ bëggee ñu nekk nit ñu baax nit ñu naw nañ fexe ñu am jom nañ fexe ñu am ngor nañ fexe ñuy wax dëgg di jëf dëgg nañ fexe ñu am teggin nañ fexe ñu am sutura nañ fexe ñu nekk nit ñu mën a muñ nañ fexe ñu nekk nit ñu jub nañ fexe nit ñu nekk nit ñu am yërmande waaye nañ fexe ñu nekk nit ñu gëm yàlla. suñ amut yii maanaam yii nga xamante ne moom la doomu aadama mën a am ngir mën a nekk ci société bi mbokk yi dañuy mën a nekk ñoo xamante ne ay danger la ñu nekk. moo tax ñu bëree bëri dañuy négliger bàyyee xale yi téléphones yi ñàkk jot ku wax ku jooy wala ku bëgg dara rek ñu sànni la téléphone ñu la téel mais xanaa xamoon ne téléphone yooyu ngay sànni sa doom lu bëri lu ñuy copier rek ci téléphone boobu lañ koy jëlee. moo xam tablette yeeg moo xam téléphone yeeg moo xam sax dessin animé yi nga xamante ne yaa ngi koy jàpp say doom ndax réew yu muus yu bëri dañuy segg luy xale yi di seetaan parce que dessin animé yi message yu bëri fa dañ koy jàllale. kon kenn ku am njaboot rek kenn ku nekk si ñun war ngaa bàyyi xel sa njaboot ci lu muy seetaan ak ci lu muy def waaye rek dëgg téye suñ téléphone yi waaye wala aduna tiital ñu ba ñuy ut rek fàtte suñ njaboot gi suñ màggee yaakaar naa liñ bëgg si ñoom duñ ko am. ak xale yi dañuy màgg rek ndeysaan ñu jàpp ne aaram sam-sam ak yu bëri kenn ku nekk xam na ko yooyu la leen di jàngal dañ leen jàngal xul wallaahu ahad dañ leen jàngal fatiha dañ leen jàngal ni ñuy musloo dañ leen jàngal lu baax dañ leen jàngal histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñun si boppam ñoo leen di tegal ay musique yoo xamante ne ñoom moom la ñuy mokkal moom la ñuy xam yooyu njëkk si ñoom waaye bu nekkee yow sa njaboot dëgg lu mu njëkk a xam mooy seytaan yi indi yow seytaan rek lay topp sa doom ngay fexe yu njëkk ci moom nekk alquran ak sunna nekk ay valeur nekk ngëm yàlla mbokk yi ku def bàyyiwut say doom ngëm yàlla ak ñi nga yar bàyyiwoo leen dara soo jàppee ne bàyyi nga leen alal dañ ko koy ñàkk ndax ku xamut yaruwut mënta def dara. kon mbokk yi ak mauvais exemple yi wooy boo déglu kàddu yu ñu fay wax buñ tëddee guddeeg ni ngay defeek mais mbokk yi bu dee yow sa doom yi ginnaaw boo leen setaanul tegalut ay mike yu leen di jàngal bon yaa leen tegal ay wëy yoo xamante ne ku sa doom mënul fecc doo kontaan ku sa doom regeju di fecc def lu kii nga bëgg ne sama doom ji dafa lii dafa laa waaye yow yaa ngi indil musiba sa bopp su màggee nga wax mu regeju la nag soo màggee nga wax mu sànni la baat wala amagut at yu bëri commencé lu mu doon wéy noonu mu jëm koo bëgg a dem essayé ji kon mbokk yi nañ bàyyi xel suñu doom yi ci leen di dégluloo ndax musique yi kenn ku nekk dégg nga olof kenn ku nekk si ñun dégg na olof li ñuy wax dégg ngeen ko du mu tudd kenn waaye kenn ku ne rek yaa ngi dégg kàddu yi ñuy wax di jëmee si suñu doom yi ak société bi te loolu xale yi dañ koy man xale boo fi tegal benn musique mu wóoyal la ko ba musique bi jeex te dignité alquran mooy ngor alquran da cee wax mu ne wala xadd karam naa bani aadama mooy dignité yàlla dafa jox doomu aadama da koo terale ko lépp lu mu bind waaye def ci moom dignité kon doomu aadama war naa fonk boppam doomu aadama war naa bàyyi xel boppam jàngale nag bu ànd ak ay jikko ak ragal yàlla amul solo nit mën naa xam bu xamee te ragalul yàlla ñu nekk ci gouvernement bi maa ngi tuub ci wax ji lu mu leen wax ak exemple ak ñeneen ñi pourtant jàng nañ mais ku si jàng amoo ragal yàlla ku si jàng amoo ay jikko yu baax da nga koy bu nekkee militaire nga da nga ko ci yóbbu bu nekkee bandi nga da ngay yóbbu ñàkk teggin gi bu nekkee ab sëriñ nga sax amoo yar amoo teggin amoo gëm yàlla da nga koy yóbbaale da nga nekk sëriñ waaye doo ragal yàlla waaye tamit doo am ay jikko yu rafet loolu day am
jikko dañ koy defar soo amul jikko yu rafet foo dem dala fay fekk su dee ustaas nga dala fay fekk su dee imaam nga dala fay fekk loo mën a doon boo amul jikko yu baax boo yarawut loolu da lay fekk ci li nga nekk fa inna laa taxmal absaaru walakin taxmal quluub allati fi sudur nekkul ne mbokk yi suñ bët yi ñoo am jafe-jafe xol yi la nañ ko defar nit xol mooy nit kenn ku ne rek war ngaa fexe vérifier sa xol defar ko waaye bu nekkee mbokk yi yow suñ la waxee baasin nga mer suñ la waxee alhamdulilah nga mer luñ la wax ci kër nga mer yow amoo problème ak société bi sa bopp nga amal problème nit ki nag soo amee bopp si problème yow sa bopp da ngay fexee defar sa bopp yow dellu si sa bopp nga defar si sa bopp ndax nga mën a nekk ak société bi waaye nekk ci kër mënoo jubóog nit ñi nekk ci société bi mënoo jubóog nit ñi nekk ci bureau yi ak foo mën a nekk ñàkk teggin boo ko defee doo mën a dund ak kenn inama bu xistu li utamima makaarimal axlaaq kon yonent bi salaa salaam moo xam ne moo suñu modèle moom dafa ñëw rek ngir defar jukko yi mbokk yi nañ defaraat suñu jukko yi inna allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim kon yàlla nag du xëy rek nga ne da ngaa bëgg mu defar la changer sa jikko changer sa dund te yow si boppam prêt woo pour changer yow déedéet nit ki boo bëggee yàlla changer la yow si boppam yaay prêt pour changer yaay prêt pour yi nga nekk moo xam bu dee da ngaa toog bëgg a wërsëg yàlla lu toog xëy kenn jox dara daa ngay jóg dem liggéeyi soo bëggee jikko yu baax yow yaay jóg xool ne lii mooy sama bopp lii mooy sama problème kenn ku ne nekk question sa bopp kenn ku ne nekk xam nga sa bopp kenn ku nekk xam nga sa bopp bu nekkee am nga jikko yoo xamante ne leer na yow jikko yi di jikko yu baax mbokk bi ba ko waaye da ngay gis koo xamante ne moom leer na yàlla ne ko jikkoom baaxut waaye day bëgg a victimiser wu ci nit ñi ne nit ñaa may toon nit ñaa ma bañ kenn bañut kenn am na ñoo xam ne ñooy créer seen bopp sax ay ennemis nit ñi dañ maa bañ kenn bugguma nit ñi lii nit ñi laa dañ may liggéey ku la liggéey ku am sa jot nit ñi ñu ngi ut dara ñu ngi ut xool lu ñu amee dara mais société bi kenn ku ne rek jàpp ne yow nit ñi yow si yow lañ bàyyi xel si yow lañ prêter attention yow la ñuy def lu bon yow la ñuy xas déedéet ku ngurumtu sax toog nga romb leen jàpp ne si yow lañ nekk kon moo tax alquran wax ñu ne yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara kon nañ musal suñu njaboot ci safara ci naka ci yar leen ci naka ci wan leen lu baax ak moytuloo leen lu bon ndax kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raiyati kon kenn ku nekk rek sàmm nga te bési penc yàlla dina laaj li ñu sàmm naka nga ko sàmmee kon xam naa ne lettre bi dafa xaw a gudd dañ ko fi yemene rek jox suñ doomi éducation yar bu baax ndax